Ucab FM nit ñi yéen kaay yi. ne kay la ci gën a fës nañ ci ànd ak Abdou Diouf Junior. dal leen jàmm balance des paiements compte courant BCEAO ak déficit bu Sénégal compte courant bu réew mi la ca nekk doyul réew mi te loolu danger la ci réew mi l'observateur mi ko xëyee di xamle ni boru réew mi dina jéggi dayoo te itam boo moytuwul dina wàññeeku bu baax a dina yokk bu baax a baax suñu moytuwul itam faux billet dina tasaaroo ci biir réew mi ñaata moo rëcc la ñu xamul waaye lañ ci jàpp démb am na ci loo xam ne kon xibaar yi yëglekaay yi xëyee nañ ko 2 milliards suñu sukkandikoo ci l'observateur libération ne ko yokku na ndax ba ci dem na ba jege 3 milliards ci suñu koppar wàññe baa nga doon wéy itam ci guddi gi démb kon ci guddi gi koppar googee koppar gu jéggi dayo la koppar gu bon itam goo xam ne ñu ngi ko jàppee ci benn 4x4 diggante Colobane Mermoz VDN ak fi nga xam ne moom moo di Cambérène am na ñaari ñoo xam ne itam teg nañ leen loxo ci mbirum billet yu bon yooyu la yi bon tey bari lool itam di nekk itam ab yorin fële ca SAPCO tax kër ga jeng bay waaja daanu suñu sukkandikoo kon ci yëglekaay bi ko xëyee tey ji ci suba perte yaa nga yegg ba ci 5 milliards enquête ci boppam mi nga xam ne moom moo ko siiwal di wax ne diggante 2016 ak 2020 kër ga day gën di suux ndax Air Sénégal dafay waaj a suux li leer ba leer moo di Georges Ndiaye mi nga xam ne moo ko xëyee tey ji ci réew mi quotidien nee na daal retard yi ci avion bi ak itam yorin wi ak jafe-jafe yi nga xam ne jëm na ci service bi nga xam ne dafa ngott lool bokk na ci seen i jafe-jafe li duuf mi ngi ci xët bu njëkk bu yëglekaay bi di Les Échos lu jege kon 1,000 junni ci ay doses vaccin yoo xam ne cancer bu butitu njurukaay moom lañ ko jagleeloon ñoom ñoo yàqu tey limba ci wàllu koppar yegg na ci 3 milliards kon dañoo périmé li ko waral di Covid 19 bi coronavirus boobule di wéy di jàbba jonge fii ci réew mi jolliwaat na ndax itam gis ngeen ne ci xët bu njëkk bu turbine bi dikkaat ci wàllu variant Omicron bi nee na ak particularité bu Sénégal mi ngi koy méngale kon moom Sénégal moomule ak réew yi ci mel ni réew yi ko wër ay Côte d'Ivoire ak yi na mel li wër Louga ak commune ya carte électeur yaak nañu koy jëlee askan wi daanaka demuñu jëli ko muy loo xam ne neew na lool nag bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Source A mi joxe xibaar bi tey wax ni ci xëtam bu njëkk lim yoo xam ne mi ngi ci biir journal bi kon mën ngeen ko gis ci limu ñi nga xam ne ñoom ñoo dem jëli seeni carte lu néew la ñuy jëlee itam ci pétrole bu Sénégal ak gaz bi suñu sukkandikoo ci yéeglikaay yi li mi ngi nar a yegg nag maanaam manque gaz bi ak pétrole bi ci réew mi dina sooxe waaye leneen loo xam ne dina sooxe itam moo di li ci doomi réew mi di jëlee waxtaan wi nga xam ne nag yéeglikaay bi sumb na ko di Sud Quotidien seq ko ak ci ñenn ci ñoo xam ne dañoo yori baat ci réew mi bokk ci ñoom Alioune Tine Maïssa Babou Souleymane Keita Elimane Kane kaddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko dafay wone rek ne liñ ciy jëlee maanaam cib yaakaar bariwul leneen loo xam ne itam yaakaar naa ñu ne ki mu wutu dina ko joyanti moo di liggéey ba nga xam ne Serigne Bassirou def na ko ca li nga xam ne moom moo di ci parquet bi muy Serigne Bassirou Gueye démb kon la doon joxe lenge yi muy xam ne ci L'As Quotidien ni yaakaar na ne la mu def ci ay erreur ki ko wutu dina ko joyanti li nga xam ne itam moo di Le Quotidien dikkaat na ci muy wax ne Serigne Bassirou Gueye nee na amul benn njombe boo xam ne mën nañu wax ne parquet bi def na ko njombay avortement faat bakkan ak faat gune yi violence politique lépp monseigneur Benjamin Ndiaye àdduna ci wax na ci itam ci la vie dans les paroisses maanaam dund bi nga xam ne moom la ñuy dund ci biir paroisse bi leneen loo xam ne wax na ko ci itam moo di leneen loo xam ne mën nañ ko téye moo di Noël yi ak fidèles yi nga xam ne moo di chrétien yi ci ay jafe-jafe la ñu nekk bokk na ci li ko waral moo di pandémie beek njëg yi nga xam ne dafa yokk ak port maanaam mbaam yi nga xam ne daanaka dañoo néew lool itam ci biir réew mi ñu ne loolee dina leen jural ay jafe-jafe ci seen wàllu fête boobule record yëlkaay mu ngi ñëw ci gaynde yi nga xam ne ñoom ñoo war a dem ca fële di Cameroun ngir Coupe d'Afrique des Nations bu 2022 samedi la ñuy dem kon 1er janvier dinañu nekk foofee ca Kigali tey ji la Aliou Cissé di fësal boobule liste
liste boobee nag ñu ngi ci xaar ay ñu ci mel ni Edouard Mendy Sadio Mané ak Kouyaté ñett ñooñu ndax dinañu fi lekk ñetti fan ci weeru janvier Premier League dina leen mën a libérer loolu mooy laaj bi nga xam ne moom la stade yëglikaay samp grand show à l'arène nationale mooy li nga xam ne moom la kii di sunu làmb xëyee tey ji muy face à face diggante Modou Lo ak Ama Baldé boo xam ne samedi la ñu koy waajal Alhaji Saïd Nourou Ba